asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel site bii di Mbacke Kadior TV ñu ngi leen di sant ci ànd ak ngeen ànd ak Mbacke Kadior TV muy site bu am solo boobu di sàkku yi ngeen di abonné ndax site la bu am solo boo xam ne lépp loo xam ne nii rek jëm na ci wàllu diine fas yéen nañ ko faa waxtaane waaye lépp lu jëm ci wàllu àdduna it fas yéen nañ ko faa waxtaane muy site boo xam ne gindee ak waxtaane lu baax rek ko tax a jóg ak lépp loo xam ne ni xew-xew la bu nit ñi mata yeeg mu yëgal leen ko lim làmbool daal mën naa ne bari na waaye njariñ la lool njariñ lool nag ngir nga mën cee bokk da nga ciy mën a abonné di mën a jot vidéo yi ak information yi fay jàll yëpp ak waxtaan diine yu am solo yooyu nga xam ne moo fay am ñi ngi leen di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi yàlla suñu moom defal leen jàmm ak xéewal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.